gis nga yoon dafa am solo bés bu ñu néewalee yoon néewal ko doole ñàkkal ko fulla di ko nabal du sotti affaire bi simple na gis nga tey man jàpp naa ne wallahi al azim suñu demoon tribunal ñu setal Sonko ba mu set wecc boo dee ne complot la mais keroog kenn mënatu ko téye dootul nit bu nekk ci àdduna bu ko mën a téye kenn dootu ko téye parce que dañ naan nii kat ab nit la bu ñu ñëw tuumaal ko complot ko pour mu bañ a àgg fa mu àgg donte nag yàlla mooy fal waaye ci sabablu ak ci setal der parce que tuumali dafa am solo am na lu ay détails yoo xam bugguma ci àgg yooyu aussi xel baram xel duñ la wax lépp dañ koy junj nit ki taxaw ne nit àgg na ci man am na lu mu def ci man am na lu mu bàyyi ci man dëgg la du dëgg xaw ma ci dara ñu ne loolu mu bàyyi ci moom tonni nañ ko dañ ko tonni bañ ko tonni